Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yi nga xam ni mooy njëkk ci weer wi ñu dugg Zul Hijja mooy fukki fan yi nga xam ni yàlla daf koo màggal ba wax ni maa min ayyaamin ahabbu ilallahi an yahbuda fihi min asri Zul Hijjati nee na amul ay bis yu gën a màgg ci yàlla ñu jaamu ko ca yu mel ni ci moom fukki fan yi ñuy dugg muy fukki fanu Zul Hijja muy weeru aj wi mu ni asiyaamu fii ku ci woor benn bis dañ la ciy fay tuyaabay ku woor at xam naa loolu moom njaayeen yi duñ ko yàpp waaye man nañoo yàpp bii moom wa xiyaamu kullu laylatin minha xiyaamu laylatul xadri mu ni ku ci taxaw benn guddi kooku nag dama leen koy ñaan suba ci guddi àjjuma gi alxames ji ku ko man bu ngeen jógee daayira fas yéene ko rek jaayante ko ba julli suba soog a tëdd neen ndax ku ci taxaw benn guddi dundal ko guddi googu nee na mel na ne ku dundal guddi laylatul xadr waaw suba baax na ba fukki fan yi ñëw rek ku ci taxaw benn guddi yont yàlla Muusa alayhi salaam nee nañ dafa mos a wax suñu borom ni ko yow de suñu borom man de maa ngi lay ñaan rek waaye ñaan gi daal yàgg na te moom ba tey gisuma résultat mooy comme lii dal olof ñaan gi yàgg na te ba léegi daal moom tubaarkàlla dara wuyu woo ma daal suñu borom ni ko Muusa su weeru Zul Hijja ñëwee mu ni ko mel ne daf ko ni bu subaa wala ginnaaw suba na nga wax laa ilaha illallahu mu ni ko boo koy wax na nga ko sellal waxe ko ni ma ko waxee nii laa ilaha illallahu wahdahu laa sharika lahu bi mu ko waxee yont yàlla Muusa ni ko waaw yàlla sama borom kàddu yooyu nga ma wax naa ko wax ñëpp ci sa jaam ñi dañ koy wax dañuy wax laa ilaha illallah mu ni ko yaa Muusa yow Muusa na la wóor ni li ma bind ca ba ma commencé bind ba ki ci mujj ñoom ñëpp suñ àndoon di wax di tudd yàlla ñoom ñëpp ñuy tudd yàlla am kenn ku taxaw wax benn laa ilaha illallahu buñ tegee balance la ñëpp wax teg benn laa ilaha illallahu bi mooy not la ñeneen ña wax kon ñaan ma ci rek woo ma ci boo ma ci woowee ma wuyu la ci kon buñ ko defee ku ko mën ci weer wi na nga bari laa ilaha illallahu te di ci ñaan sa soxla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag fii daf fi wax ni xam naa dañ ciy wax ñeenti fan rek li ci des ñu bàyyi ko après ñu wax ko ci groupe bi Farba mu ni bis bi njëkk ci weeru Zul Hijja su fekkee weeru feeñ na tey suba su fekkee weer wi suba la feeñ ginnaaw suba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci la yàlla jéggaloon suñu maam Aadama ndax suñu maam Aadama jéggalu na yàlla bi ko yàlla wàccee jéggalu na ko junniy at yàlla jéggalu ko ba bis bi njëkk ci Zul Hijja rek yàlla jéggal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nag képp ku woor bis bu njëkk boobu yàlla jéggal na la say bàkkaar nu mu mënoon te toll te gis nga bàkkaar dana gàllankoor nit alxataaya miqnaatiisul balaaya boroom xam-xam yi nee nañ bàkkaar mooy acier bi xëcc balaa nu ngeen koy waxee ci tubaab épidémie mooy balaa pandémie comme lu mel nii ñu nekk nee na bàkkaar a koy xëcc bàkkaar dana tax nit ñàkk bàkkaar dana ñaawal nit sax da nga gis koo xam ne rafet na mais bàkkaar a ko ñaawal waaw bàkkaar dana tax nit ku mu tooñul duma ko
ku mu tooñul duma ko moo tax bàkkaar dafa sew gis nga boo ragalee yàlla lépp dalay ragal Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf ni ay suma taqaf ilaa aka ahad yaqaf ka bi xawfika hoo kulla ahad nee na boo ragalee yàlla ba doo ko tooñ ba moytu tooñ yàlla nee na yàlla day tàggal lépp ñu ragal la moo tax woor ci bis boobu lu mu néew bari na ñun Sénégal nag li ci ëpp ci li ñuy woor mooy yow ma arafa baax na nag parce que yow ma arafa ma anticipé ko ku ko woor yàlla da lay jéggal sa bàkkaaru at mi passé ba jéggal la bàkkaaru at mi nga jëmagul loo xam ne defagoo ko yàlla jéggal na la ko ci bisu arafa mu ne bisu ñaareel bi mooy bis bi nga xam ni yàlla ci la nangu ñaanu yonti yàlla yunus daf doon daw dafa woote di woote ay nitam gëmuñu ko weddi ko mu ni leen yàlla dana leen wàcceel bis sàngam mbugal bis ba jot mbugal ma wàccul iblis di ko saboote ni kii daal lu mu wax du dëgg gis ngeen ko yëpp fi doon wax li mu leen doon wax naan yàllaa ko yónni yëpp mu am kersa nag daw bi mu dawee dugg ci gaal gi commencé kii am tempête gaal gi di yëngutu am ku nekk benn labbe bu nekk ci biir gaal gi ni dafa am ku def bàkkaar moo yéeg ci gaal gi gis nga li ma leen wax ci bàkkaar léegi am na ku def bàkkaar moo nekk ci gaal gi moo tax gaal gi nar a diig nañ tegoo bant ñu xool bi mu déggee loolu rek xam ni moom mu xam civilement ni moom moo def bàkkaar bi mu daw rek sóobu ci ndox mi yàlla yebal jën wi ni ko wan na ko mais bu ko rey dencal ma ko ci kaso la nekk mu nekk ci kaso bi ci biiru jën bi di fa wax nag laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina bisub ñaareel bii ci weeru tabaski ci la ko yàlla jéggale gëq ko gis nga laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan a ngi ci jégguloo ngi ci jéggala ngi ci jégguloo ngi ci ñaan a ngi ci tudd màggal sa borom a ngi ci moo tax ci ku nekk ci xat-xat ak jafe-jafe amu ci lu ko man laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii woor nga bis boobu mel na nga ku jaamu yàlla at moo xam ne ni moyoo ci yàlla bisub ñaareel boobu kon su ko defee guddi na te kii na nañ tënk loolu noonu li ci incha allahu rabbi dañ koy wax ci groupe bi ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla tabaski gi mi ngi ñëw yàlla nañ fi fekk ci jàmm buy dem yàlla nañ fi bàyyi ci jàmm te yàlla bu mu nekk suñ mujj tabaski ñi ci amagul xar yàlla na ko yàlla yombal ñi nga xam ne am nanu ko yàlla na yàlla def muy tabaski mu yàlla nangu te nañu xam ne tabaski célibataire sax bu amee war naa tabaski c'est normal tabaski sunna la boo xam ne nii teguñu ci ko ci marié teguñu ko it ci jigéen ñi ni sama jëkkër tabaski na duma tabaski de jigéen ju amit war ngaa tabaski jigéen ñi nag foofu côté boobu moom jaamu yàlla yëpp jàmbaar lañ ci dem ba mu des tabaski waaw tabaski moom bu